ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي يقول لي ما لا يكون لبصر مولد أفضل البراء من بصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki talibé yi maa ngi leen di ziar bu baax di santaat yàlla bu baax ci jataay bi di ñaan mu nangu ko te defal na ci lu kawe suñ njott ci daraja Sëriñ Tuubaa. démb ñoo ngi tolloon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla rañaane ginnaaw boo xamee ne dund na ay coono yu métte métti ca la ko yàlla rañaane. waxoon naa ne loolu lépp mi ngi am ci atum fukkeel bi, mooy li gën a wóor. atum fukkeel bi yàlla nag rañaane ko waxoon naa démb la ca aju lépp ba mu àgg foo xam ni mbindeef mosu fa àgg. Sayyiduna Jibril mi mu àndaloon ba mu àggee fi ñuy wax sidratul muntaha, Sayyiduna Jibril moom dafa wax ne mënatumaa dem, fii la sama kattan yem, maanaam fii laa yem. loolu la ko wax, wa ma minna illa lahu maqaamum ma'lum. masalan malaayika yi kenn ku ne daa am fa yàlla yem loo, bindeef yi noonu kenn ku ne am nga sa yem waaye foo xam ni fa nga yem. Seydina Jibril da ko dajaa teg ne ko su ma wéyee, su ma doxee benn jéego rek damay lakk, te yow loo gën a dox di gën di dolli ko ak leer, yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax yonente bi moom foofee la ko bàyyi wuti nag bërëb yu sell yu kawe yu màgg yu rëy yooyee nga xam ne moo boromam dong ñoo fa wéetoo, meneen mbindeef ak siwu fa. foofa itam fa la ko yàlla joxe julli juróom, nga xam ni juróom fukki julli la ko joxoon. waaye bi mu dëppee ba agsi ci Seydina Muusa dana ko juróom fukki julli de man xam naa nit ñi banu Israël ci ñoom la ma yàlla yónni woon, te ñoom sax attanuñ lii waxuma la ak yow ñin ñi nga dajal, kon waaye nga dëpp suñu borom wàññil la ko. yonente bi dëpp suñu borom wàññil ko ci fukk, muy ñeent fukki julli ñu war ko def ci guddi gi ak bis bi. ba mu ñëwatee ba Seydina Muusa waxati ko lool ne ko ñeent fukk ëpp na, ñeent fukki julli boo ko defee maanaam ñu bari duñ ko julli, tey maanaam dafa metti ci ñoom, demal mu wàjjilaat la ci. su yonente bi dëppaat fa suñu borom tabaaraka wa taala mu wàññil ko ci fukk. noonu la ko toppee ba mu des juróom yi rek. Muusa ne ko dëppal juróom yi ëpp na ba tey, ndax yow ñi nga taseel ci muti jamono lañ ne, te lu bari da leen di fàbbi ci àdduna. yonente bi nag ko fi ne nag istahyaytu min rabbi, maa dama ruusatee dellu di wàññilu ay julli. foofee nag la kàddu gu bàyyi ko suñu borom tabaaraka wa taala ñëw yonente bi di wax yonente bi ne ko juróom fukk yëpp defal naa leen ko ci biir juróom yi, nga xam ne ku julli juróom yi am nga yoolu juróom fukk yooyu yëpp. gaañu baax ñi sax ñoom duñ yem ci loolu, dara nañ ci ay naafila yoo xam ni mataat na juróom fukk daanaka. loolu mooy gaañ yi gën a góorgóorlu ci lislaam
moom la sëñ bi jàngale ci tasawut subbaan ak téere yii nii mooy bala ngaa julli tisbaar def ñeent, boo jullee tisbaar teg ca yeneen ñeent, bala ngaa julli takkusaan ñeent, soo jullee timis juróom benn, fukk ak ñaar yi ngay def ak sabaa wetar muy fukk ak ñett, boo ci boolee ñaar yi ci fajar day daal doon fi ne juróom fukk daanaka bu mu juumul du sori foofu, boo ci boolee farata yi boole ci loolu nag boroom xam-xam yi gaa yu baax yi nga xam ne yàlla daa dundal seen xol ci leeru yàlla muy nit yàlla yi nga xam ne ñoo amee xam-xamum li ñuy wax tasawuf muy ihsaan ci lislaam wala taskiya muy defar xol, ñoom dañ cee dégg weneen déggin. dañoo wax ne yàlla subhanahu wa taala ki dem ba gën koo jege lu mu ko gën a jege rek leer suñu borom day gën di sotti ko ci xolam, te leerug suñu borom bu sotti ko ci ruuxu nit ki ak xolub nit ki day feeñ ci jëmm ji, maanaam jëmm ji day gën di ànd ak leerug suñu borom tabaraka wa taala. yonent bi nga xam ne nag àgg na ca bërëb boo xam ne nit mësu fa àgg, nga xam ne leerug suñu borom gu sell ga moom la jandool keroog mu sotti ko ca xol ba ak jëmm ji ba fees ca del. wax na ne Sayyidina Musaa ci boobu bi mu ko gisee leer googa la mësta mën a joti, nit mësu caa mën a joti, moo tax mu koy dëppaloo ko dëppwaat ngir mu gën a yokk leer, ngir moom mu mos ci gis gi mu koy gis. loolu waxi gaa yi tasawuf yi ñoo koy wax ahlu tasawuf muy borom xam yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci lislaam, ndax ñoo féetewoo maanaam la yonente ba doon def muy tazkiya ak mbirum xol ak ruux. loolu ni nga ko xamee mooy ñi nga xam ne itam yàlla da leen a baax yonente bi waxtu wu ne ñuy jànd ak moom, ñooñu yàlla di def ci ñoom leer goo xam ni mbindeef yi ci seen bopp luñ leen mën a muñ. loolu moo xew ci Serigne Touba nga xam ne moom waxtu wu ne danaa jàndoog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam li ñuy yem ci sëñ bépp loolu ci gën a yemu, mais waxtu wu ne mu jàndoog moom. moo tax it nit ñi mën suñu koo mën a muñ, maanaam moom ci moom daa wax ci mujjam ni man tëju bari bi daa ne man fatuma sama bopp tëjuma sama bopp jamono ma tëj, ndax koo xam ne boo génnee nit faatu, maanaam bu ma saa génn dëkk ba yuuxu yee la ko wax ñu niñ koy boo ko gisee doo ànd ak sa sago ndax leer ga nekkoon ca kanam gu sell boobee. Sidi Ahmadul Deys mu day wax ne kaanama ufrigal jamaalu ala wajhihi masalan lépp lu di taar yàlla da ko sotti ci kanam Cheikh Bamba, maanaam mu ne mosuma gis jëmm ñu mel noonu. mi ngi ko wax ci téere bi muy tuddee al maqolaatu fil hadisaat. masalan li ma bëgg wax mooy Seydina Moussa kon gaa yi dañu ne maanaam yonte bi yees gi mu yees ci jóge fa suñu borom ak leer gi mu ci amee loolu la ko wax mu koy delloo ko delluwaat. teewul nag lim ci amaale dun xeet bi itam gis nga ko mooy ñu wàññi ñu julli ba mu juróomi sax gis nga gaa yu bari duñ ko julli ëpp na ci ñoom. waaw ñoo xam ni julli moom fi ne maanaam juróomi ëpp na ci ñoom, benn sax fi ne ëpp na leen. waaw bu jotee daanaka dañuy taayeel maanaam fi ne li sëñ Seeru mu baax ma daa wax ne dangay gis waa joo xam ne kër jëm ne ak coono ba moo gën a sedd fuuf julli ñaar rakka, waaye seytaane ci moom moo koy jañ sa ci lële bàyyiloo ko julli gi. xam nga julli moom wax dëgg yàlla coono bi bëriwul lool, waaye dangay gis ñoo xam ne coono yi ne kër joo xam ne moo gën a sedd julli, waaye loolu seytaane mooy doxee waxtu wu ne noonu day fexe ba la amut tuyaaba ju bari la lay gën a jañse dina ci gën a puus ngir bàyyi loolu di ëpp solo. julli lu dara ëpp ko solo. julli fi ne ki nga xam ne xolam dundut ci leerug suñu borom maanaam ki nga xam ne xamul dara ci lislaam fi ne bu koy séen ñuy dem ak sëgg ka sigg ni day jàpp nit ñi dañuy fo rek, waaye ay secret ak mbir yu bari moo ci ne. ki koy def mi ngi déeyaaleeg boromam, maanaam foofu lay gën a jegeeg boromam, te suñ borom mi ngi la maanaam di sotti ci sa xol ci waxtu bi ngay julli ay xeeti leer yoo xam ni mooy liy raxas sa xol di génne mboolem jàngoro yi nekk ci xol. xam ngeen ne xol dafa am ay jàngoro yi boobu yoo xam ne ay feebar la ni jëmm ji feebare. yooyu yëpp waxtaan nañ ko ba tey, waaye kon julli lu am solo moo tax Sëriñ Tuubaa daa ci soññee daa wax ne wajtahidu fi salawaatil xamsi, wax na ko mooy na ngeen ci farlu. wax na feneen itam ne maanaam sallil faraida maa tawaabii, maanaam bu leem ci julli farata waaye dee ci boole
neefili yooyu ñuy def nga di ko ci boole yow murid am na feneen foo xam ne wax na ne wala tuwaxiru salaata maanaam bul ko yeex bul xaar ba waxtu wi jàll nga doo ko julli wala tuwaxiru salaata amdan maanaam bul ko yeexe te di ko tey fu mu jotee rek gaawal def ko Sëñ Tuubaa bokk na ci liñ ko misaale mooy moom mësta yeexe farata maanaam fu waxtu wi julle jote rek fa saase da ko daal def am na naar Cheikh Mouhamed Mis ko mas ne nett na am na kenn ci taalibeem yi dëkkoon Mauritanie danga fàtte tur wi mas na ko ne sëñ bi julli tisbaar jot nee na mu ne ko sëñ bi te ngaa noppal sa bopp ba kër gi xaw a sedd tuuti lii nga def ñun nodd rek nga bëgg daal kër julli mu ne ko man de dama bëgg fa ma yàlla digale ma daal defe foofa ndigala bëgguma caa nekk di xaaral dara kon lu am solo la lu mat a bàyyi xel la loolu nag fii lañ ko amee muy rañaan googee rañaan gi itam wax nañ ne yonente bi alayhi salaam dana nettali ci xadis yu bari yoo xam ni day wax ne ba mu demee ba ca pays yu sell yooyee suñ borom lam ca wàqanteeg moom mooy da ko wax ne ko xadit taxatuka xabiban mooy yow laa def ngay sama soppe xam nga Ibrahima mooy xaritu suñ borom waaye xarit akub soppe fi ne wuti nañ soppe mooy li gën a fort wa arsaltuka linnaasi kaafatan bashiran wa nadiran yabal naa la itam ci nit ñëpp nga leen di bëggal ak di xupp ñi nga xam ne nangu ñoo jaaru yoon sharaxtu laka sadrak mooy sa dënd tey leeral naa ko maanaam fa la ko defarale maanaam xolam ak xelam lépp njàqare génn ci yaatal dëndam teggil ko mboolem luy nuru lu juunu yëkkatil ko aw turamit ni mu ko yëkkatil mooy fu ñu tudda yàlla tudd ko bu ñuy nodd bu ñuy ashhadu an laa ilaaha illallah dañ ci teg ashhadu anna muhammadan rasulullah booy julli sax julli bi gën a màgg ci lislaam boo ko julli faw boo ne ashhadu an laa ilaaha ci taaya ji da nga ne ashhadu anna muhammadan rasulullah tur wi noonu la ko yàlla yëkkatee def naa itam saw xeet mooy ñi la topp ñoo gën ci yeneen xeet yépp yow man xiyam wax na ne jullit ñi buñ demee bay romb maanaam malayka yi ci moom ñoo leen di escorté wax yeneen xeet yenu jiitu woon yépp ak yeneen jullit ñi nga xam ne bokkuñ ci xeetu lislaam ñu leen arrière leen ba ñuy jàll ñii ñooy al awwaluuna al axiruna maanaam ñoo mujj ñëw te ñoom lañ njëkk lijjanti seen mbir yeneen xeet yépp arrière nun ba lijjantunu ba bàyyi gaa ñu doog a lijjanti gaa yi ñu te loolu ci dara ji yonte bi alayhi salaam lañ ko am yonte bi itam foofu sàkkul nanu fa loo xam ni nit maanaam loolu rek waroon naa tax jur ñëpp bëgg ko mooy moom yonente bu ne yàlla dalaa jox ak ñaan goo xam ni du ko delloo maanaam yeneen ñaan yi ngay ñaan yëpp mi ngi neex suñu borom bu ko neexee delloo bu ko neexee bañ a delloo am na ñaan goo xam ne moom dala wax ne moom du ma la ko assuré naa la ko nga xam ne moom du ma ko delloo moom yeneen yonente ya jiitu woon nag kenn ku ne sa ñaan moom gis nga da nga koo ñaanal sa bopp maanaam gis nga Sayyidina Muusa dafa wax suñu borom ne ko wala tuxzini yawma yub'athuna masalan bul ma fa teg gàcce yawmal xiyaam moom foofu gis nga boppam rek sax nag la ñaanal yonente bi nag dafa ne moom ak ñaanam da koy bàyyi ba yawmal xiyaam foofu la koy bàyyee foofu la koy bàyyi ngir yàlla bañ a mbugal kenn ci aw xeetam foofu la ko bàyyee maanaam ñaan gi da koy bàyyi ba yomal xiyam nga xam ne ñaan gi ñaanu ko fii ci àdduna nga xam ne da koy bàyyi ba yomal xiyam mu ñaan fa loo xam ni xeetam yépp dañ ci jaare mucc yàlla itam wax ko ne ko yawma laa yuxzi llahu nabiyya walladina amanu maahu masalan bis booba mboolem ko gëm ànd ak moom yàlla du la teggaat yàlla assuré na ko loolu ci alxuraan ak yu bare bare yoo xam ni saar bi nga xam ne ci la yàlla dajale yii yëpp mu sóoratu duha bi mu wàccee saxaaba yi dañoo bëgg wax ne kat ndax da ko wax ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda yàlla dina la jox ba nga bëgg li nga doon sàkku lépp yàlla doon la ko jox te yonte bi li mu doon sàkku la ci jiitu mooy xeet bi mucc wax ne am na genn guddi goo xam ni benn aaya la taxaw di ko wax di jooy di ba fajar di ko julli mooy li mu wax ne ko in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum
fa innaka anta al azizul hakim loolu lay wax di ko waxaat di ko waxaat di ko wax bu sëggee nekkati ja benn ay ba fajar jibril wàcc ne ko yàlla suñu borom xamal na ne tiit mi ngay tiit nii ci saw xeet jëru ko dana la jox ba nga saxol sedd ca la nag Xasaan ibnu Saabit moom wax ne qara'na fi duha wala sawfa yu'ti fa sarra qulubana dhaka al ataaw fàtte bay doo ci def mooy way ndax wa hal yuhaanu fii wa hal yabqa fiina man yuhaanu aw yu'adabu mi ngoog maanaam da ko wax ne ko jàng nañ ci saar woowu yàlla wax la ne la dana la jox ba sa xol sedd loolu nag moo seral suñuy xol wa hal yabqa ya rasulallahi fiina man yu'adabu aw wa hal tarda ya rasulallahi wa fiina man yu'adabu aw yuhanu beneen bay bi loolu la mooy maanaam danoo xam ne yow yonente bi bala ngaa bég wala sa xol di sedd faw jullit ñëpp dañoo jàll kon yooyu yëpp ñu ngi ko amee ci Isra wal Mi'raj foofu lañu yemoon dem maa ngi jéggulu ci guddal gi waaye itam wax naa ne at ma ci topp rek ci la waa Madina dellusiwaat Madina waxoon naa ne am na juróom benn yu fa jóge woon yonente bi gaaral leen lislaam bañ nongu ko ci at ma ci topp nag ba ñuy ñëw boobu fukk ak ñaar lañ atum ñetteel ma ca lañ mat juróom-ñaar fukk atum ñaareel moomee fukk ak ñaar lañ yoo xam ni maanaam ñi ñëwoon daaw kenn rek moo ci ñëwut muy ki ñuy wax Jaabir ibnu Abdillahi ña ci des ñëpp ñëwaat nañ ànd ak yeneen juróom-ñaar muy fukk ak ñaar bañ ñëwee itam dañoo daal tàmbalee jokkoo ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi dajale leen ca Minan mooy fañ daje woon daaw rek mu dajale leen foofa jaayanteeg ñoom lim jaayanteeg ñoom mooy da leen wax ne baayi'uuni ala an laa tushriku billahi shay'an mooy li ngeen di jaayanteeg man mooy da ngeen di xam ne yàlla kenn rek la bu leen ko booleeg dara wala maanaam bu leen sàcc moo wax ko ci wolof rek bu leen sàcc moo ca topp bu leen njaalo bul jur doom rey ko bul fen te itam lu ma la digal ci lu baax nga def ko maanaam bul maanaam ndigal nga topp ndigal bàyyi tere loolu ku ko def ci yéen yàlla dina ko fay ngeen ci fay koo xam ni nag defu ko moog yàlla loolu la waxante ñoom keroog gaa ñi ne ko nangu nañ loolu lépp jaayante nañu yow ci loolu bi loolu amee fukk ak ñaar yoo xam nga ci lañ daal dellu Madina fukki nit ak ñaar mu boole leen nag ku ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr moom la leen booleel Mus'ab ibnu Umayr waxoon naa ci njëlbeen ga bokk na ci njëkk a dugg ci lislaam te sonn lool doon ab waxambaane yonte bi moom la yebalal waa Madina mu nekk fa nag di leen jàngal alquran ak di leen leeral lislaam waaye Mus'ab day ku yàlla may ku xol bi baax te mu bari positif Mus'ab ba mu jébbaloo daanaka la daa dëddu adduna moom waxoon naa ne yaayam ak i mbokkam dañoo baroon xaalis waaye bi mu jébbaloo xam nga dañoo ko xañ mboolem lam daa am ci ñoom ci wàllu xéwal maa ne mujj na sonn lool ñu xam ko ci yaram wi dim naate woon ak ni mujjee yaram yëpp nokk di nuru yaram ko sonn yàlla dogal nag Mus'ab moomu bi mu jébbaloo ci yonente bi doon ko bëgg yonente bi ku bari positif ndax xareb Uhud fi ne moom lañ joxoon raaya bi xareb Uhud xam naa duñ ci mën a àgg déwén bu soobee yàlla bu nu fi yàlla bàyyee waaye xareb Uhud moom la yonte bi joxoon raaya bi waaye gis nga ci loxoom ndeyjooram la ko yor ñu dagg loxo bi nii mu jël maanaam drapeau bi ci loxo càmmoñam téye ko
delul ginnaaw de dafa taxaw rek yor ko ñu daggaat beneen loxo bi mu bokk ci baatam ñu cor baat bi maanaam boobu pësteef yombut xol bu dëgër ngi noonu la reew ndax yonente bee ko jox te fasul yéene teg maanaam drapeau bi ci suuf xalaatu ko xare Uhud xam nga drapeau yéefar yi mujj na dañ ko bàyyi ci suuf kenn ñi mu ko jël ndax ku ko jël ñu faat la maanaam pësteef bi jullit ñi am ñoom amuñu ko Mus'ab moomu nag nekk jëkk pësteef boobu ba mu demee Madina fi mu ne ci ahlu sufa la bokkoon moo musta wut kër musta dem di jaay ak jël déedéet dafa nekkoon ci jàkka yonente bi xam nga yonente bi jàkkaam bi mu dekkee nii ay néegam dañ ko rangale nii defoon fii am mbaar moo xam ni mooy dongay tërbiyee ñoo fa nekkoon mooy ñi nga xam ne ñoo bàyyi seen lépp nekk fi yonente bi mu leen di yónni ak leen liggéeyloo Mus'ab mi ci la bokkoon musta wut kër ba ni mu faatoo moo tax keroog ba ko yonente bi rombee mu faatu yonente bi dafa jooy alayhi salaatu wasalaam ngir fàttali ko nam meloon njëkk muy dugg ci islam ak li ko lislaam jaral ak fi mu agsi moom Mus'ab moom nag la yonente bi booleeg waa Madina fukk ak ñaar yooyu ba mu demee dafa wàcc ci ki ñuy wax kër ki ñuy wax As'ad ibnu Zurarata As'ad ibnu Zurarata itam di borom pësteef moom it ànd ak moom ca dëkk ba rek di jàngale lislaam ak di woote jëm ci nga xam ne ñoom ñoo mujj waa dëkk bépp di ay jullit nañ ko defee nag ci anam gu xereñ dañ ko def bokk na ci mën naa ci jox ay misaal mooy benn bis As'ad ibnu Zurarata ak Mus'ab ñoom ñaar dañoo génn am jullit ñu war a dajal ngir jàngal leen lislaam ba ñëw ci benn bërëb boo xam ne ab teen la woon ñu toog fa ca teen ba fekk teen ba teenu giir gi ñuy wax Banu Abdul Ashhal la bañ fa toogee nag di jàngal lante lislaam ak di waxtaan ci diine ñaar ci kilifay giir googu gis leen mooy ki ñuy wax Sa'd ibnu Mu'az ak Usayd ibnu Hadir ñaar ñooñu am na ñoom histoire bu am solo Sa'd ibnu Mu'az daa mujjoon nekk gardien bi yonente bi moom waaye gis nga fi ñu tàmbalee seen lislaam mooy ñoom bañ leen gisee rek ñooy kilifay giir googu bañ gisee Mus'ab toog ak As'ad ak jullit ñi Sa'd dafa wax Usayd ne ko mu ne ko kee mu toogal muy As'ad de day sama doomi nijaay te itam su ma demee lu ma ko def rek day ñaawal suñ mbokk gi moo tax yow Usayd demal nga wax ak moom Usayd jël xeejam dem fekk fi Mus'ab toog ak As'ad ba mu leen jubee rek As'ad dafa wax Mus'ab ne ko waa jii di ñëw rek kilifa la bis boo fexee ba mu dugg ci lislaam mbooloo mu bari dana ànd ak moom dugg ci lislaam bay boo nag nga teewlu sa pëstéef ci sa xol maanaam fasduqillaaha fiihi mooy waxal ak moom ci dëggu xam nga nit ki buy wax ci loo xam dafa dëggu ci moom faw di dugg ci xolub ko ci des maanaam ki nga xam day wax nii di ci bàyyi ay xel ak am ñu ki yooyu sikk lay doon ci wax ji moo tax wax ji bu àgg ci xol ba day fekk maanaam du am doole day fekk doole ja néew moo tax bu àggee ci nopp yi rek lay mën a yem du àgg ci xol ba wax nag bu fekkee dafa génn ci xol ànd ak ku dëggu ak lawatina xol bu leer bu ànd pëstéef ci ne bu ñëwee day romb nopp bi dem ci xol ba faw waa ji déggu borom xam ne dañ ko misaal ci lu ku mel ne tey masalan maanaam gaa yu baax yi nga xam ne ñooy borom xam tasawuf yëpp ci loolu lañ la misaal ñoom seeni wax day wuuteeg waxi yeneen gaa yi nga xam ne seen xol dundut am na ku ñuy wax Fudayl ibn al-Iyad dama ko ci dugal lool rek ngir wax ne waxi gaañoo ni ñu àggee ci xol doo ko indiwaat ci xisa bi mooy Fudayl ibn Iyad dafa mas a moom doon ku dëddu adduna benn bis buur bi Haarun Rashid woo leen am ndaje ñoom borom xam yi Fudaylu keroog la njëkk a dem ca buur ba bi mu ñëwee toog ci jataay bi kaalaam ngoo xam ni maanaam nanguta xool dara ci bërëb bi dafa kaalawu xool suuf ne Sufyaan ibnu Uyayna mi mu dendal ne ko Sufyaan kan moo ci amirul mu'minin kan moo ci buur bi mu ne ko kële mu geesu ko ne ko yow borom kanam ko jekk gi yow yaa gàddu mboolem jullit ñëpp ci saw loos ci lañ ne maanaam mboolem li jullit ñi amee ci suuf yow yaa ko nangoo gàddu ci sa loos woowu li nga rëy na buur bi tàmbali ronkoñ ci génn nga xam ne wax ji àgg na ci xolam ba
ba mu daal di tiit fi mu saasee tàmbali ronkoñ yi génn loolu nag la ko Asad wax ne ko teewlul sa positif nga wax ak moom fasduqillaha fii Asad Mus'ab daal def noonu bi Usayd ñëwee daal leen wax ne yéen ñaar day fekk boobu Asad ma dëkk ci dëkk ba la ne ko yow day li nga def dootuma ko seetaan diine ji nga dugal ci dëkk bi kenn xamut diine jum doon yàq suñ gone yii nii loolu laa bëgg mu dakk dama bëgg moom luy suñ suuf si noonu nga génn ko bi mu waxee wax ba àggal Mus'ab ne ko tee ngaa toog nu leeral la li ñuy wax su dee lu am solo nga bàyyi nu wéyal su fekkee nag maanaam duy la nun nu def li nga wax mooy génn dem Usayd daal ne kon lii nga wax nag wax dëgg yàlla mas na ko dégg mooy naa toog bi mu toogee Mus'ab tàmbali di ko leeral lislaam jàng nag alxuraan tàmbali di jàng alxuraan muy diglu waaye Asad nee na bi Mus'ab daataa daaneel laa xam ne waa ji dana tuub ndax daa mujj am ci yitte lool daa toog nag di ko diglu may ko xel léeg-léeg mu reetaan ma ne sa waa ji de waaye nam ko waxoon ba mu daaneelee rek njàng mi la daal ne ko daal lii ngeen wax dara gënu koo am solo ma ahsanahu wa ma ajmalahu amul lu gën a rafet lii waaw lii moom ku ci bëgg a dugg nooy def mu ne ko yomb na da ngay dem sangu fee te jàpp te ñëw ñu wax la baati seer yi rek nga dugg ci bokk ci noonu mu daal def noonu fasaase moom Usayd fasaase itam mu daal fay jógee delluwaat fa penc ma fa ñoom Saadu toogoon ba muy ñëw nag la Saad ibn Muaz ne waa jii de kanam gi mu yóbboon ak gi mu dikkaale bokkut yàlla dogal bi mu ñëwee fekk Usayd moom it daa tàmm tërali pexe moom ngir nu mu dugale ñoom Saad ci lislaam bi mu ñëwee ne Saad fekk Saad bul fàttali moom da ko wax ne demal nga dàq leen fee nga xam da leen doon dàqi Usayd bi mu ñëwee nag ne ko Saad ñee daal dem naa fa waaye ñoom ànd nañu ak man maanaam wax naa leen dañ fa daal di jóge léegi li ci ne daal mooy yow Asad sa doomi nijaay la te fi mu ne banu xaarisa fi ne dañ koo bëgg a ñëw jëflante ak moom xeex ak moom sonal ko te xam nañ ne sa doomi nijaay la loolu fi ne bokk na ci li tax ñu bëgg a xeex ak moom fi mu ko waxee rek Saadu moom it daal di mer daal di jug daal ne loolu moom du ma ko seetaan daal di ñëw bi ñëwee ba jub leen xam ne xeex amu fa ci la xam ne kee da ko doon nax rek mu wax ak Asaan ne ko yow nag da ngay sama doomi nijaay waaye bu doon loolu dinaa la def tey jëf ju kenn xamul li nga dugal ci dëkk bi nit ñi nga indi diine ji kenn xamu ko wax a wax ba àggal Mus'ab jaarati fa mu jaaroon ne ko li ñuy wax daal bu la neexee nga ñëw diglu ko su la doyee nga topp ci bu la doyee itam nu def li nga wax mooy nu génn fi fépp Saad ne ko loolu nga wax waxi nit la ma na ko dégg ay tàmbali wax li ngay dégg mu tàmbali moom Mus'ab tàmbali jàng alxuraan bi muy jàng alxuraan Saad moom it jaar fa kële jaaroon nag tàmbali moom it intéressé wul lool ci li muy wax tàmbali reetaan jox ko may ko xel moom it ñoo xam ne dana jaar fa dana dugg si fasaase itam ba Mus'ab daaneel rek la ne ko daal tegtal mu nu may def ba mën a dugg ci diine ji lii moom am na solo lool moom it daal di tuub ba mu ko defee nag moom daal dem ca penc ma fa mu bàyyi woon gaañu ba mu ñëwee ne leen waaye yéen lu ngeen xam ci man ñu ne ko yow de wax dëgg yàlla nit ku baax nga ku nu doy nga ci sa xel ak sa lépp mësunoo xam ci yow lenn lu ni xebat mu ne daal giñ naa ci te fekk moo doon sang ba maanaam moo doon seen jiit ñoom moo doon seen kilifa banu Abdul Ashhal mu ne leen daal tey jii moom yéen sama mbokk yi kenn ku ci duggul ci lislaam dootuma waxate yow dagg naa sama diggante yow keroog ba jant ba daara soo mboolem waa giir googu gépp maa sa dugg ci lislaam nga xam ne fi ne kon Madina mu mujj Madina kër yëpp lislaam dugg fi ne moom giiram gi kenn rek moo ci duggul ci lislaam fi ñuy wax Usayrim benn waaye la boobu kooku rek moo ci duggul ci lislaam moom Saad ibn Muaz Usayrim Uhud la tuub moom it ba mu ñëwee fekk ca jamonoy xeex bi ñuy waajal Usayrim ku xoromu ay mbir la ndax moom tuub na waaye mësta julli mësta woor mësta def dara fi mu tuubee ak fi mu faatoo kii na yonent bi ne moom
lim jëf bëriwut te fi ne ab yoolam bari na ndax dana dem àjjana maanaam daa ñëw yonent bi laaj ko ne ko moom fii bu ma xeexee buñ ma faatee ma dem àjjana mu ne ko waaw mu daal ne ko tuub na daal di dugg ci xeex bi nes tuut ñu daal di koy faat moom jullut defu dara mi ngoog léegi loolu nag kon ci la waa dëkk bépp nag Madina gépp doone jullit ca déwén sa ba ñuy ñëw mat na juróom-ñaar fukk ñoo doon ñëw ci aj ga fekk ñoom tuub nañ daaw ba ren te gisewuñu ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca déwén sa di atum fukkeel maag ñett nga xam ne ca la gàddaay gi xaw ginnaaw ba ca lañ ñëw lu gudd la xam ne dama koy gàttal rek bi ñëwee fekk yónni nañ ci yónnente ba leeral ko ne ko danañ ñëw ak mbooloo mi ni mu toll ak ñi dugg ci lislaam ak lépp xamal ko ne itam dañoo bëgg bu ñëwee waxtaan ak yow ci nga ñëw Madina ndax daal nun neex bokk na ci lu nu naqari nga nekk ci biir Madina Makka ñu lay sonal ak di la tumurankel ak di la wax lu kenn mënta dégg lu nekk fee ci suñu jàmm la neexul dañoo bëgg daal nga ñëw Madina yénte bi jokkalante ak ñoom wax leen ne leen léegi nañ tase ca Minan ca jamra bu njëkk ba xam nga jamra yi ñetti bërëb la yoo xam ni dañoo tegaloo jamra bu njëkk ba foofu lañ jox la ni leen nañ ko def ci guddi itam boole ci waxtu wañ koy def mooy nañ def xaaju guddi rek ndax yénte bi bu ma saa di waxtaanu ñu mel noonu lu bëgg waa Màkka dégg ko ndax bu ñu ko déggee faw ñëw yàq ndaje mi moo tax mu waxtaan ak ñoom ki nett loolu mooy ki ñuy wax Kaabu ibnu Malik moo ko nett li moo ne moom nee na keroog nin àndal te nekkuñ ay jullit ñoom xamuñ ci dara nee na ñu ànd ak ñoom ñëw Makka ba aj li def aj gi ñu daa aj ba noppi ba bañ ajee maanaam bisu Tabaski ba ca suba sa ginnaaw suba sa ca guddi ga nee na ci lañ tëdd ba xaaju guddi nu yeetante dem daje jeeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ba ñuy dem booba dañ doon dox ndànk par kenn àndandoowuñ di làqutu nee na booba motoon nañ juróom-ñaar fukki góor ñi ak ñaari jigéen yoo xam ne kenn ki mooy Nasiba bintu Kaab ak Asma bintu Amru nee na bañ nee ba ca xurwa fañ doon daje ba toog nes tuur yonente bi ñëw ànd ak bàyyam bu ndaw bi ñoo Abbas booba Abbas tuubagut waaye bul fàtte ne waa Banu Hashim Abu Talib da leen digaloon ngeen di fexe ba di ko aar moom Seydina Muhammad daan doonte tuubut moom Abbas teewut ci loolu la nekkoon mooy di aar Seydina Muhammad bëggutoon bàyyi mu génn dem Madina dara di ko fa dal moo tax mu ànd ak moom bi mu ànd ak Seydina Muhammad ñëw ci guddi gi bi mu ñëwee Abbas moo njëkk a jël kàddu ci ndaje mi ne leen yéen waa Madina waa Mashar Xasraj la leen wax mooy waa yéen ñi fa dëkk rek ci misaal ndax Madina ginnaaw yonente ba dañ ko tàmbalee tudde Madina mu ne leen xam leen bu baax li ngeen nar a def mooy kii suñ mbokka mi ngi woon ci dëkk bi dëkk bépp ko noonu te mësuñoo mën a agsi ci kawam ngir noonu ko doon aar léegi nag su ngeen ko waxee moom ba mu génn dëkk bi dem Madina ngeen dellu ginnaaw ba nangu leen koo aar bàyyi kooki noonu bañ faat ko lu leen ci dal xam ngeen yéen ko maanaam ba neen ko teg seen bopp ngeen xam ne yéen ko teg seen bopp maanaam li ngeen nar a def daal lu rëy la seetaat leen ko bi mu waxee ba àggal kenn ci waa Madina camp bu nee na ñu ne ko yow li nga wax dégg nañ ko léegi yonente bi ci moom na wax moom lu mu wax rek dana ci ànd yonente bi ne leen man de maa ngi fas yéene jaayanteeg yéen ci juróomi mbir ñu ne ko yooyu yum doon mu ne ala sami wa taati fi nashaati wal kasal dégg ndigal bàyyi tere maanaam loo dégg ci man rek nga daal di koy jëf bul xalaat loolu laay jaayante yéen moo xam dalaa fekk ci tayal wala mu fekk la ci cawarte foo déggee ndigal rek daal di gaaw jëf bul xalaat ñu ne ko ndongu nan mu teg ci ala nafaqati fil usri wal yusri maanaam saa yu ma la laajee sa alalit nga indi moo xam dalaa fekk ci waxtu jàppandi wala waxtu ñàkk jàppandi jafe-jafe ñu ne ko ndongu nan wa ala al amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar ak digle lu baax
ngeen sax ci di digal lu baax mooy di tasaare lislaam ak di tere lu bon fu ngeen ko fekk ñu ne ko nangu nan ba tey wa ala an taqumu fillahi laa taaxudukum fillahi lawmatu laa'im masalan ak it ngeen sax fi yàlla mooy la yàlla bëgg te bañ cee faale ku leen di yedd mbaa ku leen di doyadal mbaa ku leen toroxal ñu ne ko nangu nañ juróomeel bi mooy ala an tansuruni maanaam ngeen jàppale ma aar ma maanaam xeex ngir man bu ma dikkee Madina li ngeen di aare seenu njabootu bopp ak seen bopp ngeen aare ma noonu ñu ne ko ba tey nangu nañ loolu lépp ne ko wax nañ ne sax ka jëloon kàddu mooy albara ibnu maarur moo jël kàddu ne ko giñ nañ ci yàlla mi la yónni nga def yónnanteem danañu la aar lu raw ni ñuy aaree suñu bopp boo fa ñëwee te itam nun arab yëpp xam nañu nit xeex lañ yoo xam ni dañ ko doone suñuy maam kenn ñëwul bu soobee yàlla boo ñëwee daal moom danañu la aar noo xam ni da nga am kaaraange gu raw nun gi ñu am ci suñu bopp ni gi ñuy defal suñu bopp nekk noonu fi loolu am na kenn ci waa ansaar yi ku ko laaj daan laaj ne ko am na loo xam ni bëgg naa la ko laaj mooy nun kat Madina danoo dëkk ak yahood yi te boo fa ñëwee moom su digg ak ñoom dañ koy daal dog ndax yow buñ la xasee fat suñ digg ak Makka ak Madina ak yeneen giir yëpp dog na ko léegi nag li nu jaaxal mooy boo demee ba am doole ndax da nga ñibbiwaat Makka bàyyi nu fa ñooñee ñu dogaloon suñu mbokk yi nga xam ne xasoon nañoo dog ak ñoom ba noppi ngir yow loolu nu muy demee yonente bi mu ko waxee yonente bi daal di muuñ ne ko balit dam ad dam wal hadmal hadmu ana minkum wa antum minni maanaam man ci yéen la bokk yéen waa Madina yéen ci man ngeen bokk na seen xel dal ñoom ñëpp ñu daal di tàlliwaat xam nga yonente bi loolu mosu ko wax kenn man ci yow laa bokk loolu leen wax am na feneen foo xam ne sax ca mujj ga ca Xunayn yonte bi da leen wax ne nit ñëpp buñu maase woon jaar ci mbedd mi waa Ansaar yéen waa Madina ngeen jaar fii seenu yoon lay jël ñu daal di bëgg nag ne ko nag fi ne moom insha allah moom jekk nañ am na sax koo xam ne ci ñoom fi saase da ko wax ne ko bu la neexee ñu song waa Makka léegi ak sun xeej yi ñu wax yonte bi ne ko loolu jotagul xaar leen ba am ci bañ am ndigal léegi nag bi loolu amee teewutit am na ñaar ci ñoo xam ni ñoo njëkkoon a jëbbalu ca at ya jiitu woon kenn ki mooy al abbas ibnu abadata ibnu nadla keneen ki mooy asad ibnu zurara ñoom ñaar ñi kenn ku ne daa jël kàddu ngir bëgg a firndeel maanaam jëbbal gi day bañ gaañee rek toog gi ñu togg yonte bi ñu bëgg ba wax fi loo xam ne dañ cey génnaat ginnaaw ba moo tax ñoom ñaar ku ne kenn ku ne jël ci ñoom kàddu ki njëkk a wax mooy al abbas ibnu ibadata moo wax ne gaañi seetlu leen baax li ngeen def kii ngeen nar a fàtte lim leen di jural mooy ngeen tàmbalee xeex boo xam ne xamu leen fu mu yem te adduna sépp ngeen di xeexal ñaareel bi itam su fekkee ne da ngeen a nar a dem bu seeni alal jeexee seen waa dëkk ba kilifa yi ñu faat leen ngeen génne ko maanaam génn ci li ngeen nekkoon li ngeen jaayante woon wax leen ko ci teel keneen jug ku ñu wax Asad ibnu Zurara ñaar ñi ci ñi ëpp posé wala maanaam ci ñi kon jëbu leen waaye dañoo bëgg gaa ñi xam bu baax li ñu def nii Asad ibnu Zurara jug moom it daan leen yéen waa Yasrib mooy Madina yéen waa Madina nun de kii dañ ko gëm ndax day yónnante boo xam ne yàlla ko yónni man gëm naa ko wër sama xol waaye nag bu leen sikk ne tey bu génnee dëkkam bi ñëw Madina loola li muy signifié li muy tekki mooy giiri arab yëpp danañ daal di dog suñu diggante ñoom maanaam ñi ñu dendal dëkk yi ñu dendal ñëpp danañu bàyyi léegi nag su leen wóoree ne jekk ngeen ngir bàyyanteeg arab yëpp ngir jàpp Seydina Muhammad mii te loolu du ngeen ci ragal dara ngeen wéyal jaayante gi su loolu nag ngeen seetaat li ngeen def bi loolu amee ñoom ñëpp ñu maase ne ko dañ ko dog sax moom Asad dañ ko dog ne ko
suñ alal yépp na jeex waa dëkk ba nun ñëpp nan maase faatu waaye lii nu jaayante dootuñu génnaat xalaatuñ ko xas nan joxe suñu bopp jekk nan na dëkk ba nun ñëpp nan faatu alal yépp dina jeex waaye incha allah duñ ci dellu ginnaaw waaw yonente bi ne leen incha allahu loolu yàlla dina leen ci defal yéen ñëpp ku ci faatu rek mu tàbbal àjjana maanaam pëste bii ngeen amee nii ku ci faatu rek àjjana nga jëm léegi ci lañ daan nag tàmbali kenn ku ne jox ko loxo jaayanteeg moom ba juróom-ñaar fukk yépp mat yonente bi wutal leen ay jëwriñ fukki jëwriñ ak ñaar yoo xam ni juróom-ñeent yi ci xasara ji la ko jële juróom-ñett yi ci des mu jële ko ci aws ñaari giir lañu woon ñim jële ci xasraj mooy asad ibnu zurarata ibnu adas ak saad ibnu rabi abdullah ibnu rawaha rafi ibnu malik albara ibnu maarur abdullah ibnu amr ibnu haram ubadatu ibnu samit saad ibnu ubadata ak almundir ibnu amr ñooñu ay xasraj ci waa xasraj lañ bokk mu def leen ay jëwriñ ñeneen ñett ñi mooy usayid ak saad ibnu xusaymata ak rifaa juróom fukk ak ñaar ñoo la tànn leen yéen kat yéenay jëwriñ ñi nga xam ne yéen a responsable mboolem ñi ci des maanaam yéen lii ma jaayante gaañ yi yéen a koy sàmm lu ci xew ngeen wax ngeen waxante koog man ngeen jëflante koog man maanaam yéen sa ni ma leen di misaale mi ngi mel ne maanaam ñi to xawaari yu na ci xawaari yu na ci Seydina Isa ñoom ngeen mel ci seen biir mooy yéen laa doxale sama diggante ak mbooloo fukk ak ñaar yooyu loolu mënees na ci tegtalu dayri yi ñu def jëwri yi ñu koy wutal nga xam ne tey masal kilifa yi man Sëñ Abdou Khoudoss ci misaal nga xam ne boo ko masaa jébal ci moom dinaa ne dëkk ba ña nga fa nekkal boo dee nga ànd ak ñoom ngeen def ab dayre kilifa yëpp noonu lañu def loolu mooy lii rek mi ngoog fi saasa rek yàlla dogal nag seytaane ba kenn seytaane yi benn kàddu rek koo xam ne si kàddu jinne seytaane la seytaane soo xam ne daa yuuxu ca dëkk ba xam nga jinne yi jamono yi dañu ko daa def lu bare bari yéen te ba muy gàddaay gis nga am na jinne joo xam ne moo leen ko xamal jinne ji moo leen xamal ne ma nga ci yoonu Madina mooy ne jazallahu rabbul arshi xayra jazaihi rafiqayni xalla xaymatay ummi mabadi maanaam bayit yooyu la nekk ci guddi gi di ko wax kenn gisu ko mu koy wax ca kaw ñoo xam ne kon ginnaaw ummu mabad ma nga ci yoonu Madina kon fa la yonte bi jëm guddi gi itam bi lii amee itam dafa am kenn ci seytaan yooyu koo xam ne daa yuuxu fa ca kaw wax ne yéen waa dëkk bi gaaw leen jóg Muhammad am nay gaay yu muy waxtaanal te ci song si leen la jëm gaaw leen jóg yéen ñëpp mi ngoog yonente bi daan ne kooku daal di koy móolu moom jinne yooyu wala seetaan sos daal ne ko yow dinaa jëflante yow la atafarraxanna lak yaa adu wallahi la atafarraxanna lak ñu daal tas nag ndaje mi kenn ku ne dem fa nga daloon bi loolu amee nag waa Makka bañ xëy suba lañ daal fekk dégg nañ kàddu ko ca guddi ñu daal di tàmbali nag di gëstu mbir moomu bëgg su fekkee wér na waa Madina bala ñoo génn ñu gaaw ñoom faat leen ndax daal ginnaaw ñoom ñi ngi lëkkatoog Seydina Muhammad ngir bëgg di xeex si waat ñu ne léegi nañ gëstu mbir moomu bañ gëstoo ba ñëw toog ak waa Madina ne leen yéen kat suñuy man arab yëpp yéen lañ ci gën a suñ digg ak yéen moo gën a ratax ci suñ digg ak arab yi ci des yëpp bëgg nu woon dara dox suñ diggante waaye nag dégg nañ ne biig da ngeen a dajeek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ak moom jaayanteeg moom ci jekk ngir xeex ak noonu fekk booba ba mu koy wax maanaam yéefar yi jóge woon Madina nga xam ne jotuñoo tuub ñoom yëguñu ndaje mi xam nga ñoom ñëpp ñoo maase ne ko loolu amut biig nun ñëpp fanaan fii lan tëdd kenn demul fenn ndaje moom amut Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ne ko man de xam nga ne fa ma dëkk ca Madina nit du fa def lu ma yëgul complot bu toll noonu boo amul danaa ko yëg kon amut jullit ñi nag ñi ngi ci jataay bi waaye dañ ne can saxaluñ wedduwuñ waa Makka am xel mu daal jàpp ne loolu dégg nga am kon wérut ñu daal di ñibbi bañ ñibbee gaa ñi ba ñuy dellu ñoom waa Madina ñi gaaw la takk seen bagage di ñibbi bañ ñibbi bay gën dëkk ba ci la waa Makka doog a xam ne kat lañ leen waxoon lépp wér na ñu tàmbali bëgg leen a topp di leen wër waaye gis ñu leen ñaar lañ ci jàpp kenn kërëj ka ca des it
moom it ñu tàmbali koo dóor sonal ko am ñu ko aar ci waa Makka. foofee nag la yonente bi wax jullit ñëpp ne leen ku ci bëgg a gàddaay mën ngaa dem Madina léegi foofa la yàlla def nu war faa dem gàddaay jëf jullit ñëpp itam li takk seeni bagage di gàddaay waaye nag gàddaay gi yombutoon ci jullit ñi ndax yéefari ñoom lañ daa def mooy képp kuy gàddaay dañ lay wax ne la ñaaree mën a am mooy li nga yor ci alal lépp danga ko fi bàyyi ñu gunge la ba ca biti dëkk ba jox la saw yat ak mbub mi nga yor rek te nga dem soo ko mënul nag duñ la bàyyi nga génn dëkk moom ndax yow ku mel ne Suhayb Ruumi xam nga ab Romain la woon nekkoon ca dëkk ba doon foofu jaam ba mu goree nag nekk fay commerce ba am fa alal ju bare bokk ci commerçant yi gën a mag ci dëkk ba ñi fa ëppoon xaalis Suhayb moom dalaa net li ni ba mu bëggee dem waa Makka dañ ne ko Suhayb yow doo mën a gàddaay ndax yow li nga yor fii ci xaalis ak sa commerce bu dox bii nga yor ci nii duñ la bàyyi mukk nga di ko buub di yóbbu loolu xalaatuñ ko mooy leen waaw boo fi bàyyi alal ji yëpp ngeen bàyyi ma gàddaay ñu ne ko waaw mu ne kon bàyyi naan alal ji yëpp ay mu génn ak mbubbum kesem wuti Madina maanaam ñooñu moo tax yonte ba mu ko déggee rek dafa ne rabiha Suhayb maanaam yow sa njaay mi jar na mu yàlla jënd na ko. am na keneen koo xam ne moo gën a kii sax am na ku ñëw Abu Salamata moom te njëkk gàddaay ci la bokk moom ba muy gàddaay mbokki soxnaam ci boppam ñoo ne ko dégg nga maam su maanaam yow mën ngaa dem waaye sa soxna si doo ko yóbbu da nga ko fi bàyyi yàlla dogal mu wax a wax ñu téye soxna si bañ ko téye ba mënu ci dara mu ne naa fi bàyyi soxna si njaboot gi yëpp te dem yàlla dogal ab xëccoo jurte mooy mbokki Abu Salamata ñëw ne mbokki soxna si doom ji moom du ngeen ko téye ginnaaw feex ngeen ba teqali ko ak suñu doom ji moom seen doom ji jigéen ji faaw doom ji dangeen nu koy bàyyee doom ji góor ji ba amoon ñu nekk fa xëccoo maanaam mujj xale bi ñu ngi xëccoo kii xëcc ba loxo xale bi ne te xëcc ci seen kanam maanaam ñi mbokki ndey ji yóbbu loxo ba ñuy yóbbu dañu rek te loolu lépp teewut Abu Salamata bàyyi leen fa dem gàddaay yàlla dogal soxnaam mujj na fekk si ko sax waaye moom daa def du set bu xëyee day dem ba ca benn fi ñëw al ab tax mu toog fa di jooy ba ngoon mu des ci kër gi mujj nag ba amee at ñu yërëm ko ci loolu ne ko mën ngaa dellu dem fekk sa borom kër kon ñoom gis nga bi ñu doon gàddaay it Omar ibnul Xataab moom it ci la gàddaay ànd ak mbooloo mu bari waaye Omar moom ab gàddaay mu wut na gàddaay yu bari moom damay jege léeg-léeg moom day maanaam du mënuma ko tudd ak tooñ sax waaye moom bi muy gàddaay daa ñëw ba ci penc bi neen yéen koo ci xam ne bëgg nga say doom nekk jirim say soxna muuru la topp ma ci ginnaaw xur bi maa ngi gàddaay léegi nee na ñu ne kii dëgg kenn topp ko mi nga kon loolu daal moo doon gàddaay gi foofu lañu tàmbalee na gàddaay xam naa insha allah foofu la ñu yem ren bu soobee yàlla bu déwee ne bu nu fi yàlla bàyyee nu tàmbali ci gàddaay googu jëm kaw waaye liñ ci dégg mooy dunduk Seydina Muhammad lu mat di jàngat la li ma waxoon itam nun rawatina nun murit Sëñ Tuubaa daa wax ne seeni baay ci diine ñooy saxaaba yi wax moom sëñ bi itam ne yónnante ba moom la teg bët moom la def royuwaay nga xam ne yónnante bi itam Sëñ Tuubaa ko donn ci saahir ak baatin waaye nun murit itam suñu yitte mooy donn saxaaba yooyu la ñu war a def saxaaba yi itam gis nga pësteef lañ àndoon li ñuy def ci murit gi lépp ci pësteef foofu lañ ko jàng lenn lu ci juyoog lañ nekkoon amut pësteef it la koy jur mooy bëgg gu tar boo gisee jamono ji yenn kuréel yi nga xam ne bëgguma tur seen tur sax ndax loolu da leen di gën a teel mooy ñoom lañ ñàkk ma pësteef boobu leen ko xañin mooy dañoo bëggut yonente maanaam mënuma ko tuddee bañ yonente bi sax waaye masalan lépp lu aju ci màggal yonente bi ak lu koy jox fulla ak lu koy jox daraja dañ koy xeex boo ne sayyiduna ñu la bàyyil sayyidi gi day wax muhammadum kese rek
boo nee naa ñaan ci barkeem ñu ne loolu moom xaraam nga ne naa fi jógee dem siyaare ji xabrom ba ñu ne loolu xaraam lañ bëgg mooy siyaare jàkka ja mooy perong yaag tepp yaag yii ni nga fa siyaare ji nga ne ñaari way jur yonte bi ñun la ñu ñëpp ñaa nga ca sawar noonu lañ ko topp nga xam ne lépp lu aj ci yonte bi mooy masala yi ñuy xulóog maanaam borom xam yi ak gaa yu baax yi mooy yooyu rek lépp lu aj ci yonte bi la ko waral it wax naa ko fii at yu bari mooy politique la mooy nit politique yi bëgguñu kenn ku màggal yonte bi foofa ndax buñ ko yàggee def waa njabootu yonte bi mën nañoo faa bëgg a nekk buur te ña fa nekk buur jotuñoo yonte bi dara ñu bëgg na génne màggal yonte bi ci xol yi jullit ñi ba nga xam ne maanaam kenn du xalaat ni ñoom ñoo war a yor réew mi wala ñoo fa jiite wala ñoo fa war a tekk dara loolu rek moo ko jur waaye ni ñu ko defee daa ñaaw ndax daa mujj doon ab xalaat boo xam ne ñu bari dañ ciy ànd di ko doxe te muy lu sori lislaam it ndax ilaa yawmi diin bëgg yonte bi du nekk sa xol fekkee da nga ko jàppe maanaam waajoo xam ne yéen a yem ilaa yawmi diin bëgg yonte bi du nekk sa xol loolu nag li nu yàlla dimbale nag Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom daa yeesalaat diine ji yàlla ci moom tànn ko yeesale ci moom diine ji mu indi la yonente ba doon jàngale na ko yonente bi doon jàngale rek yokk ci woñ ci li ci politiciens yi génne mu dugalaat ko ci moom sëñ bi lañ ca dugal te bokk ci mu génn ko ci loolu nag waxtu ne wax ne mooy la Sëñ Tuubaa nekkoon moom ak la mu doon jàngale laa waxuma nag noonu sama classe gi liñ dund nii nga xam nañ ko tuddee murit waaye la Sëñ Tuubaa doon jàngale loolu mooy li yàlla bëgg ko ca ne te ca la yonente bi nekkoon ak saxaabam kon bëgg googu gis naa ne daal gisuma lu ko gën a gaaw ci maye Pastef Sëñ Tuubaa itam bu fekkee bëgg nga di gën a jege itam dee ko jéem a dolli koo sopp mag ñi àndoon ak ñoom mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa leen yàlla defaloon mooy bëgg gu tar ci Sëñ Tuubaa xañ leen sago fees dell seen xol moo tax lañ daa def ci sëñ bi loola dawuñ ci am benn complexe maanaam dawuñ ci am maanaam lenn lu leen koy mën a tere maanaam Sëñ Tuubaa moom booba lañ gisoon teg ko bët jéem ak ci moom yàlla yàlla defal tawfeex loolu xam naa dañ ci waxtaan ci yeneen jamono waaye sëñ bi dafa tënk yonente bi dafa xam ne fa huwa akmalul wara xalqan wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara wal mislu qattu lam yura wala yura fi chiyami loolu mooy tënk yonente bi alayhi salaam dafa xam ne moom ci wàllu bind moom yonente bi alayhi salaam moo ci gën a mat ñëpp wàllu jikko itam ci moom lañ koy jànge ndax moo ci gën a mat ñëpp ci wàllu jikko loolu itam bu waxtu guddoon dañ ci joxe misaal mooy yonente bi wax ne ab bindam xam ngeen ne bokkut ak bind nit ñi ni ma koy wax lu bare bari ndax yonente bi maanaam kanamu yonente bi ni ko saxaaba yëpp misaale soxna Aysa misaale ko noonu ak ñu bare bari mooy dafa àndoon ak leer goo xam ni bu lëndëmee maanaam dee si gis leer googu Jaabir ibnu Samurata li mu wax ne mas naa am genn guddi goo xam ne xam nga booba làmp yi amagut weer wi daa génn mat weeru fukki fan ak juróom nekk ci digg asamaan si may def bu ma xoolee weer wi xool kanamu yonente bi ci guddi gi waaye ne kanamu yonente bi moo gën a leer fuuf weer wi dàq ko Jaabir ibnu Samurata noonu la wax Sayyidatuna Aysa moom dafa xam ne nas na puso ci leeru kanamu yonente bi alayhi salaam maanaam pusoom rot yonente bi dugg mu gis puso bi jël ko dugal ci wëñ gi ñaw maanaam googu kanam bukkut ak suñu kanam yi nga xam ne bu lënd mi doo gis tus alayhi salaatu wasalaam ñaare ba yonente bi masalan bokk na ci maanaam li yëmu ci moom ab bindam mooy fi ne amutoon ker fi ne lu naaju tàng-tàng doo gis ker ci moom amutoon ker ma ne xam ne leeru kese la woon naa leer mooy li du am takk neer mu dawut tam am takk neer weñ musta dal ci kawam man weñ ñi dañ fu ne lañ jaar ku ne la ñuy dal sa kaw sonal ak yooyu waaye musuñu dañ ko daa moytu moom alayhi salaatu wasalaam te itam li xoromu ci yonte mooy guddi ni muy gisee ci bëccëg gii nii bu leeree noonu lay gisee bu guddee xam nga boobu ba tey wut naa suñu bési mi noonu bu lëndamee ni doo boo jaaree fi mbir bi jàll mi maanaam doo gis foo jaar moom nag lu mu lëndëm du tee mu gis ni ñuy gisee bëccëg alayhi salaatu wasalaam ak lu xoromu loo xam ne bi ñuy doog a farataal julli da leen daa wax ne ahsinu salaatakum fa inni ara
min xalfi kama ara amami wala araakum min xalfi kama araakum amami li imaam ahmad net li ak ñeneen ñu bare bari mooy da leen wax ne ni ngeen di jullee seetlu leen ko man ni may gisee lii sama kanam laay gisee lii ci ginnaaw alayhi salaatu wasalaam lu xoroma nga noonu loolu kenn mën ko expliquer maanaam fi ne nit daana sëlmal ne diw sa julli gi li nga def nangam ak nangam baaxul loolu moo di si ba ak ma lu war a xalqan maa ni ko yàlla binde bind boobu ak jëmm jooju kenn mosu koo gis xulqani noonu mooy jikkoom it kenn mosu koo gis ndax fi ne li muy kawe kawe ak li muy baax baax fi ne moom aw dàllam fi ne bu nett na ay xadis yu bari yoo xam ne yaa da ngaa ñëw day kenn ci kilifa yi day ñëw fekk ko ci kër gi mu yor aw dàllam dàll bi dafa dagg dafa dox ba dàll bi dagg mu yor ko di ko ñawal boppam ak di ko dabb daaxel boppam maanaam di ko def dalli carax yi nga xam ne mu am di ko defaral boppam maanaam ñaare ba itam yére yi mu daa sol maanaam yére xam nga bu njëkk yombutoon daanaka yére yonte bi da nga ci daa wàññi ay dabb daaxe yu bari bari yoo xam ne moo koy ñawal boppam moo wutu sagar wut pusom ñawal ko boppam du ko def loo kenn parce que yooyu nga ko daa fekk biir këram alayhi salaatu wassalaam daa toog ak ñëpp ku ma saa wéradi mu seet si la wax na ne biir Makka soxna si gën a yi ñu jàppoon ne moo gën a xew ci dëkk bi daana ñëw ne ko yonte bi kaay xoolal ma sama kii bi jàpp ci loxoom yóbbu ko ba gën ak moom dëkk bi di ko xool yoo xam ne day ñàkk fere ci bët nit ñi alayhi salaatu wasalaam foofu noonu la meloon yàlla def taas ci moom barke ci moom waxoon naa itam ni ma ko waxoon rek mooy Sëñ Tuubaa moonu na nga koy sant bu baax moom Sëñ Tuubaa mi nu xamal njariñul gàmmu ak li ci ne ak li mu wax ne ay secret ngi ci yoo xam ni maanaam jaaduwut ñu di ko feeñal ci kaw mi moom xam na koom xam na lépp waaye da wax ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu id sawnuhu anil baraya yanxatim mooy des ko war a nëbb secret yooyu waaye nee na secret ngi ci yu bari yoo xam ne des koy nëbb des koy lëm yooyu nag bokk na ci lam ñu ci wax te mooy li mu wax ne koo xam ne fonk nga bis bi di ko màggal deesu la xisaab ëllëg mooy duñ calcul seen bi say mbir yéen tamit daa ne kuñ calcul say mbir ëllëg dañ la dugal sawara yàlla man noo xisal xisaaba uddiba ba ci man ak xisaab di Mariam loolu la yéen tamit daa kuñ ci lijjanti say mbir calcul ko dañ la dugal sawara ndax li nga jëf masalan julli gi nga julli rek nii maanaam yow li nga def sa xel dem ak li nga fi xalaat maanaam munoo am yaqin ci ne julli nga genn julli gu yàlla nangu fi ne rawat nag li nga fi lijjën li nga fi jaar lépp dërëm boo ma sa am ñu laaj la foo ko jëlee noo ko fa jëlee foo ko dugal ak noo ko fa dugal calcul boobu benn par benn kuñ ko def sa affaire du baax day am ñoo xam ne lay jëlal rek maasale romb lu bari ne baax na kii fu mu bokk ci waa Darou Mouhty baax kon ni mu amee ci bureau yeeg yii de loolu mooy am yomal xëy am lu bari bari am na ñoo xam ne duñu am benn coono foofu mooy li mu xam ne innama lu ko wax ñi muñkat yi rek te murit ak muñit ci jiit ajrahum bi xayri xisaab mooy amul calcul yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri xisaab Sëñ Tuubaa nag démb wax naa lim wax lépp bokk na ci li mu wax nga xam ne dafa wax ne fa man taaman hayya li man lahu qad qaraa mubajjilan fa xaba xayraati ahlil himmami parce que képp koo xam ni defar na ci xéewal gu baax jox ko ñi koy màggal ñoom guddi gi bu pare boole kook di màggal mubajjilan mooy nga boole kook maanaam màggal guddi gi ci sa xol nee na kooku xaba xayraati ahlil himmami mboolem borom yitte yu kawe yi borom positif yu kawe yi lañ am ci lu baax lépp yàlla dina la bindal tuyaaba ji ñu toll kon loolu lu rëy rëy ngi noonu lu rëy rëy ngi noonu Sëñ Tuubaa itam bu dee ci màggal li ma dégg si Mustafaa lay di ko wax ne Sëñ Tuubaa dara wax ne màggal Tuubaa da cee waxoon ne lu ci waay am maanaam li tam de ci gileem ba ci ginaar maanaam lu ci waay man nga defal ko ci danaa wax ni Sëñ Tuubaa Sëñ Mustafaa lay laa dégg mu di ko wax ne sëñ bi da wax ne koo xam nag amut ci yooyu dara man amoo loo mën a jëndee da sax ginaar
na nga bàyyi ba bis ba nga dem ña ko am ba def ko xéewal yooyu ña ko am ba waajal ko ba mu sell nga jëfandiku ci te war a ca positif moo ko amee yaag ña ko def yaag ña ko def yéen a bokk tiyaaba loolu mooy li am ci gàmmu rek mooy koo xam ne mënut a def dara itam jéem a la lijjanti ba fu ñu ci defee xéwal rek nga dem te fas te def te positif bu ko dee yaag ñoom ñëpp ay bokk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي يقول لي ما لا يكون لبصر مولد أفضل البراء من بصر